أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. dañoo génn ci fan yi juddu baay ba Cheikh Ibrahim Niass mu ngi juddu fan yi rek xaw ma kan moo ma doon laaj ci yéen ne ma mais baay moom bu juddoo 1900 amul paradoxe wala am na paradoxe? am na paradoxe kay, parce que Cheikh Ibrahim Niass biñ xam ñun amul date de naissance. bu dee bàyyi bi ñuy bëgg xam la bëgg dund ci moom kooku amul date de naissance. waaye tamit mazhar bi tamit foog nga boole waale ko ci sa dox daal, mais nga bañ a attaché wu trop ci mazhar boobu doon comprendre nga. moo tax li doon symboliser naissance su bàyyi tay ba yëpp nekkatu fa. xam nga lu tax? parce que nit ñi rapport bi ñu am ak matérialité moo yàq spiritualité, comprendre nga. guy gëm juddoo sax bañ xamee ne fa la bàyyi guy gi fi la bàyyi juddoo, gars yi dañ koo xas ba guy gi jeex, comprendre nga. suuf si sax da ngay gis ñu tubbe def seen poos, am na fii ku tubboon def poosam sax, comprendre nga. mais oui, il y a des sekena diyaara majnuunu layla. benn gelam bu mu noboon rek lay way de, du lu extraordinaire de. Qays dundam bi yëpp ci nopp benn gel bu mu benn gel bu mu noboon la. tout son génie littéraire il l'a employé à way jigéen joo xamante ni musul jot ci moom. xam nga loolu mooy yàlla dëgg. li mu am ci génie yëpp da ko employé ci way koo xamante ni musul jot ci moom. Un amour au-delà de tout ce qui est platonique, en fait. C'est un amour idyllique, idéal, dans le délire. moom nag moo ne dama romb ay kër ñu gis ma may fóon mur yi ak kër yi, ñu ne ma waa yow ay mur yi kese ngay fóon. mu ne déedéet, fóonuma mur yi, damay fóon ñi dëkkee woon mur yi, comprendre nga. donc ñun dundu baay ay junju la. dégg nga wax na ko sax, newoon na sama dund gi yëpp ay junj la. tufassaru mahma dhalika al qabru bu'sira. ay junj ngi ci sama dund gi yoo xamante ne suñu bàmmeel bi suñ ko kiiwee, suñ ko génnewee rek sama junj yooyu yëpp dana feeñ, comprendre nga. donc tout dans la vie de Cheikh Ibrahim Niass est symbolique, d'accord. li ci feeñ daf ñuy junj la ca nëbbu dafay dëggal li feeñ, ndax bàyyi zaahiram ak baatinam ñoo tolloo, comprendre nga. maa jëm waaw looloo gën waa tëjëf. léegi nag jàngoon nañ ko fii, xam nga mos nañ ci waxtaan tuuti rek. Baay dafa doon waxtaan ak sirroom, mais lan mooy sirru ci Baay ak lan la sirroom doon waxtaanal, comprendre nga wax ji. bu dee dafa ne moom waxtaan na ak sirroom dara, lan mooy sirru Baay ak kan la sirroom doon waxal, comprendre ngeen de. laaj na ñun ñëpp ñu yegg si foofu si suñ dox, waaye jaam bi dafa am ay accroche yu koy lié ak yàlla, comprendre nga. ay accroche ay jonction, ay point de jonction yoo xamante ne ñoo koy lié ak yàlla, comprendre nga. loolu la ñuy woowee nisab du dara lu dul point de jonction, ay point de liaison, loolu la ñuy woowee nisab. moo tax may wax il faut ñu fexe comprendre notion yi pour que mu sonné si ñun quoi, comprendre nga. boo ne nisab rek, léegi jaam bi dafa am ay point de jonction yoo xamante ne
bu ci nekk dafay correspondre ak benn réalité boo xamante ne du divin qui est benn réalité boo xamante ne fa le divin bi nekk wàcc ci transcendance am comprendre nga bu dee yàlla ci transcendance am foofu jaam bi daanaka mënu faa jotee dara ci moom dégg nga ndax foofu moom jaam bi fan la nekk ci ñàkk la nekk ñàkk gu mat sëkk yàlla nekk ci am gu mat sëkk comprendre buy tàllalu nag day tàllalu à travers des réalités différentes réalité bu nekk nag dafay correspondre ak benn point de jonction boo xamante ne moom mooy jokk jaam bi comprendre nga léegi nag sirru sirru mooy lan ci jaam bi mooy awwaliyatom comprendre ngeen mooy awwaliyatom le principe du premier ci jaam bi moom mooy sirroom comprendre ndax sirru boobu noonu moo jokkoog ahadiyatu comprendre ngeen moo jokkoog haahut yéen a ngi comprendre ndax sirru ci doomu aadama mooy luñ dul gis luñ xamul fu mu nekk comprendre nga donc doomu aadama bu ñu waxee sirroom ci moom mooy awwaliyatoom comprendre nga de Oustaz Ahmad Ba way na nisabaat yooyu noonu yëpp ci ñeenti bayt dafa ne sallal ilahu ala sirrin min azalin xabbal ilaha fa saara arruuxa fi l abadi fa kaana baatinuhu qalban yucayiruhu fi aalami alxalqi hada zahiru ljasadi dégg nga Oustaz Ahmad Ba nee na sallal ilahu yàlla na yàlla julli ala sirrin ci mbóot moo xamante ne min al azali depuis azal maanaam depuis ba mooy le début sans le comment mooy début boo xamante ne mënoo date kañ la débuté loolooy azal bon loolu la ñuy woowee pré-éternité d'accord mu ne jullil ci sirru boo xamante ne depuis pré-éternité xabbal ilaha la bëggoon yàlla fa saara ruuxa mu ñëw nag mujjee nekk ruux fil abadi ci abad moom mooy éternité bi éternel daal boo xamante ne amul fin quoi comprendre nga mu ne kon si azal moom sirru la woon si abad la ñëw nekk ruux dégg nga de si mu ne zahiram nag mooy xol bi bu ñëwee ci alamul xalqi nag yaram wi mooy baatinam mooy xol bi zahiram mooy yaram wi dégg ngeen bu baax est-ce que dégg ngeen waa ji moo tax ñu ne wax ne sirru moom mooy awwaliyatu jaam bi dégg nga de mooy ndax mooy bam nekkee ak yàlla ci ahadiyatum gi ci kennam gi dégg nga kenn ak yàlla gi nga xamante ne nanguwut ñaareel d'accord université ci tubaab bu jub moo tax benn aarif di wax ne bayna al muhibbayni sirrun laysa yufsihi qawlun wala qalamun fi lkawni yaxkiihi sirrun yumazijuhu unsun yuqaabiluhu nuurun taxayara fi baxrin min attiihi xam naa dégg ngeen ko ci Oustaz Ahmad Ba nee na baynal muhibbayni diggante ñaari nit yu bëggante ñaari aji bëggante aji bëggante yi kan la yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mooy le prototype de l'humain quoi dégg nga yàlla mooy la divinité dans sa dimension transcendantale d'accord mu ne ñoom ñaar am na benn mbóot boo xamante ne wax ak xalima bu koy mën a melal fii ci kawnu bi amu fi mu ne boo buggee xam ñoom ñaar nuñ mel mooy sirrun yu mazijuhu mbóot la boo xamante ne moo leen di jaxase unsun wéttali koo xamante ne yuqaabiluhu dafa jàkkaarloo ak ñoom dégg nga de nuurun taxayyara leer la goo xamante ne dafay gëlëmal fii baxrin ci géej goo xamante ne mina tiihi ci màggaay dégg nga wax ji de yoon sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bayni wa bayna rabbi sirrun laa yattali'uhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun yonent bi nee na diggante man ak sama borom am na mbóot moo xamante ne malaaka mu jege mënu koo xam mënu koo intelliger yonent bu ñu yónni sax mënta xam nan laa mel ak suma borom dégg nga mooy jaam bu nekk am na benn spécificité par rapport ak boromam boo xamante ne
c'est ce qui le rend spécial. On a en chacun de nous quelque chose qui nous rend singulier. Ñun ñëpp am nañ benn destin particulier bu ñu war a dérouler à condition que l'on découvre ban destin moo correspondre ak suñu nature profonde. wax naa ne waxu philosophe boobu doon wax ne beaucoup de gens se sont perdus wala ont raté leur vie parce qu'ils se sont aventurés dans des chemins qui ne correspondaient pas à leur nature profonde. Nit ku nekk ci ñun am na loo xamante ne moom mooy valeur ajoutée am ci humanité bi ñëpp nag comprendre nga bu baax. kon nag buñ ne bàyyi sirroom moo waxtaan xam ngeen léegi lan mooy sirru mu ne lan moo waxtaan ak moom mooy kon yaramam moo waxtaanam ak sirroom maanaam li nga xamante ne moo koy ancré dans l'humanité jasadom mooy zaahiram moom loolu moo tax bàyyi di wax ne am na wax ju may wax mu ngi génnee sama tëbbam yaram sama yaram yi tëbb te si kenn mënu koo dégg ku dul sama tëbbi yaram dégg nga de madadu jasadi laa yafhamuhu illa jasadu madadi dégg nga wax ji de comprendre ngeen léegi léegi nag kon sirroom moom Baye moo koy laaj mais c'est comme une sorte de maïeutique en fait daf ñu bëgg laaj loo suñ bopp ñun daf ñu bëgg laaj loo suñ bopp ce qui veut dire que Baye li mu def nii moo lay wane que il ne faut jamais prendre les choses en fait pour acquises xam nga ñun on est dans une sorte de complaisance ñun ñooy communauté bi xam yàlla ku ñëwul ci ñun xamoo yàlla te duñ posé suñ bopp sax ndax xam nañ yàlla wala bu ñu xamee yàlla lan mooy dëggal na xam nañ yàlla la fameuse question man de dama jaaxle nit nee na xam na yàlla mais amul benn valeur ajoutée ci ma par rapport ak man d'un point de vue comportemental d'un point de vue attitude gisuma ko mu wutee ak man dara en fait amul dara lu ma ëppalee te nee na moom moo xam yàlla question bu dañ koy dégg lu bëri loolu doy na waar de man nag damay fàttaliku suñ jamono nag suñ waxee ni nit xam na yàlla damay gis ne que dans son comportement du quotidien il est différent te ñun xam nga magantewuñu lu bëri peut-être il y a quelques années de différence entre nous quoi mais on est de la même génération mais ñun suñu bu ma nekk lycée par exemple su ma déggee nit aarif la rek tout de suite dans son comportement damay gis ne kii aarif la kooku nag aarifu xaal la ñun léegi aarifu la lañ am aarifu lisaan beaucoup de verbiage ñoo dàq ñun mag ñi sax ñoo leen gën a mën a wax comprendre nga mag ñi sooy lire seeni bind nii ils font beaucoup d'érudition peu de gnosticisme d'accord mais ñun on fait beaucoup de gnosticisme et peu d'érudition mais sur le plan comportemental on est très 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 vite d'accord suñ jàngee lii di nga gis lan moo waral loolu suñ jàngee Baye li muy waxtaan ak sirroom fii di nga gis lan moo waral loolu Baye nee na lii muhaawara la ak mukaalama c'est un dialogue c'est un échange ak sama sirru moo may laaj ay wax yoo ay question yoo xamante ne borom bee ko yenkeewal su fekkee comprendre ngeen lan mooy sirru moom payu rububiyatu la janool donc foofu la tibbee question yi muy laaj Cheikh Ibrahim Niass mu ñëw ne ko yaa Ibrahimu a anta waasilun ila llahi yow Ibrahima ndax ku yegg ci yàlla nga mu ne Baye ndax yow ku yegg nga ci yàlla yegg maanaam jóge benn point dem beneen point sans avoir bougé loolu moom mooy yegg ci yàlla Baye ni muy tontoo rek di nga ko xam ko da ngay dégg dellul ci yàlla balaa ngay dee comprendre nga daw leen jëm ci yàlla fafirru ilallahi daw leen jëm ci yàlla kii di wax ne inni zahibun ila rabbi man damay dem sama borom sirroom ne Baye yow départ nga mais est-ce que yegg nga dégg nga de est-ce que am nga wusul Baye ne ko naam yegg naa yegg nga ci yàlla kay waaw mais prouver ko boo ko defee rek nga gis gars yi commencé di gag Baye ñu ne ko yegg nga ci yàlla mu ne waa yegg naa wa dalili ala dhalika
ilmi bihi xaqal yaqini wa jalla allahu an yattasila bihi shay aw an yanfasila anhu shay. wax ju doy waar la wax. bàyyi na ne yegg naa ci yàlla, ñu ne ko waaw, mu ne waaye sama yegg ci yàlla gi mooy xam gi ma ko xam dëggi-dëggi xam, dëggi-dëggi xam gi ma xam ne yegg naa ci yàlla mooy wane ne yegg naa ci yàlla. comprendre nga li Baay wax? maanaam fii ma nekk tey yegg naa ci yàlla, soxlawu ma woon bouger pour yegg ci yàlla. comprendre nga li muy wax? est-ce que soxlawu ma woon bouger pour yegg yàlla? kon lan mooy sama yegg ci yàlla gi? mu ne mooy xam gi ma xam ne soxlawu ma woon bouger pour yegg ci yàlla mooy yegg ci yàlla. comprendre nga bu baax? loolu lu Baay di wax. maanaam man soxlawu ma bouger pour yegg ci yàlla. bi ma xamee ne soxlawu ma bouger pour yegg ci yàlla si laay xam ne yegg naa. mu ne parce que sinon jalla allahu an yattasila bihi shay aw yanfasila anhu shay. mu ne sinon yàlla jomb na nit mën a toog séparé wu ak moom, maanaam dara mën a toog nekk nii yàlla nekk na le. comprendre nga? mu ne wala nit ñëw maanaam def jonction ak yàlla, ñëw jokkoo ak yàlla, maanaam dafa jógee fële yàlla jógee fële, ñoom ñaar ñu daje. comprendre? mu ne loolu jomb na ci yàlla. mu ne jomb na tamit ci yàlla nit toog ba mu nekk wala dara toog ba mu nekk mu ne damay génn ci yàlla ji. comprendre nga? loolu moo tax Oustaz Ahmad doon wax ne fu yàlla nekkul amul. fu yàlla nekkul amul de. aynama tuwallu fa samma wajhullah, yàllaa ko wax. fu ngeen dem rek jëmmi yàllaa ngi foofu. huwa ma'akum aynama kuntum, yàlla nee na maa ngi ak yéen fu ngeen mënti nekk. dégg nga de? kon moo tax bàyyi ne man c'est juste une prise de conscience en fait. doomu aadama ci cosaanam dafa xam yàlla, ñun ñëpp a xam yàlla. ñun ñëpp a xam yàlla, lenn rek a fi nekk mooy fàtte rek moo fi nekk. parce que doomu aadama bi wax nañ ko sànq, ruuxam moo ñëw solu ci jëmm joo xamante ne jëmm ji dafa opaque, daf koy fàtteloo cosaanam. d'accord? donc pour mu li ñuy wax tarbiya ak yóbbu delloo ko ci yàlla yëpp mooy c'est un processus de réminiscence. dañ lay wax balaa ngay nekk jëmm loo doonoon ngay dellu di dellu ba foo xamante ne xam nga ne ndeke moom rek a fi nekkoon. ba léegi tamit xam nga ne moom rek a fi nekk, parce que tout ceci c'est juste une mise en scène. mise en scène la. noo da bàyyi ne ko yegg naa ci yàlla, mais yegg yàlla gi du dara lu dul prise de conscience ne musuma jóge ci moom. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. dégg nga mooy li oustaz waxoon ñu jàngoon ko. allahu kaana walam takun wa yakunu wala takunu uxayya ayna takunu. yàllaa fi nekkoon te nekkoo fi woon, te dana continuer di fi nekk te doo fi nekk. kon yow si diggante bi kañ nga fi nekk? dégg nga de? nekk yow fi lu dul ci nekki nag yàlla gi. dégg nga nekk yow fi lu dul ci nekki nag yàlla gi. waxoon nañ ko fii tamit. man laa wujuda li zaatihi min zaatihi fa wujuduhu lawlaahu aynu muhaali. koo xam ne amul dund goo xamante ne ci moom la jóge dellu ci moom, dundam gi su dut woon dund ak yàlla jëmmi ñàkk lay am. dégg nga bu dul woon yàlla daal moom du am. Abu Hamid al-Ghazali ne waaw lii wane ne yàlla rek a fi nekk mooy lépp lu fi mënti nekk leneen lu dul yàlla ci nekkinu yàlla la fi nekkee, te yàlla moom nekkeewu fi nekkinu kenn. d'accord? donc mu nekk kenn benn nekki na fi am te mooy nekki nag yàlla. moo tax bàyyi ba ko cheikhaan yi di laaj ay yegg ci yàlla ak yooyu daf ko ne al ilmu bihi wa illa fal kullu waasilu. mu ne du dara yegg ci yàlla du dara lu dul prise de conscience gi rek, sinon ñëpp yegg nañ yàlla, ndax amul fu nit nekk te yàlla nekku fa. comprendre nga? bàyyi li bu ko waxee rek kon dañuy xam ne yegg na yàlla nag. mu kon li ko sirroom laaj ndax yegg nga ci yàlla, moom tontu na ci tontu yoo xamante ne prouvé na ne moom yegg na ci yàlla. dégg nga de? yow tamit bu la yeboo nga laaj ko sa bopp. dégg nga? waaye balaa nga yegg foofu di nga jaar ci maxqook saxqook tamsu ak maxu. képp koo xamante ne nag gaa yi nañ man saxalahu llahu bi dikrihi an nafsihi wa baqiyat fihi baqiyatan yatanaamu biha. képp koo xamante ne yàlla yitteewal na ko tuddug yàlla walis leneen lu dul moom,
mu des ci loolu di ci bànneexu ñu ne kooku am na maxku mooy am na effacement. saxku nag mooy mokk rumbux yëpp ci looy jaar la pour mën a jeex tàkk ci yàlla. mu ne man gaaba an nafsihi bil kulliyati ku absenté wëlis boppam ci lu mat sëkk nag absenté goo xamante ne lépp mu absenté ci boppam maanaam moom mu ngi seet boppam gisatul boppam fu mu làmb rek waaja lay làmb ñu ne ko am na sax ku mokk na tam su kooku ki effacé wu nag mooy fanaau sifaatil abdi fi sifaatil xaqi effacé wu mooy say melokaan yépp jeex takk seey ci melokaani yàlla yi say melokaan neen la melokaanam dëgg la leer la ak lëndëm su leer tàbbee rek lëndëm jóge fi xam walan dégg nga max ku mooy fanaaw afaalil abdi fi afaalil xaq dégg nga ñoom dañ koy wax ñu ne faaru effacé wu nag extinction mooy say jëf yow jeex takk ci jëfi yàlla ji dégg nga bàyyi ne na summa qaala xam nga bàyyi dialogue bi bàyyi waxul lépp de non joxewul lépp ci zahir ak ci baatin looloy wane ne waliyu yàlla la dégg nga de lii la joxe comme tegtal ne moom waliyu yàlla la dafay tudd yàlla ci biiram ci biteem njëlbeenam ak mujjantalam dafay tudd yàlla te yàlla méngoo na ay mbiram ci zahir ak ci baatin ci yombalal ko lépp lu mu bëgg dégg nga de kon wilaayatu xam nga ne yombul peut-être dans la forme la plus simple la plus classique bi nga xamante ne ñun ñëpp ay waliyu yàlla lañ parce que ñun ñëpp mënuñoo génn ci kaaraange yàlla même ñi gëmut yàlla sax yàlla moo leen di jox seen moyen de subsistance mais au-delà de cela pour que ça soit quelque chose d'électif da nga koy mériter nag sëriñ bi wax dëgg yàlla dégg nga de moo la Ibn Arabi di wax ne yaa man yuridu manazil al abdali min gayri qasdin minhu lil amali la tatma'an biha falasta min ahliha in lam tuzaximhum ala al axwaali wasmut bi qalbika wa'tazil kulla ma yudnika min gayri alxabibi alwaali wa ida saxadta wa ju'ta nilta maqaamahum wa saxibtahum fi lxaali wattirxaali baytul wilayati qussimat arkaanuhu saadaatuna fihi min alabdaali ma bayna samtin wa i'tizaalin daa'imin waljuu'i wassahri nazihi alali il faut ñu wàcc d'un piédestal quoi nekk ay nit Ibn Arabi nee na yaa man yarumu manazil al abdaali yow mi bëgg jot maqaamay labdaal yi xamoon nañ ñan may labdaal jàngoon nañ ko fii min gayri qasdin minhu lil amali nga jubloo ko rek ci ay prétention yoo xamante ne boole woo ko góorgóorlu bu la ci yeggee laa tatma am biha bul jéem a mébét ci moom fa lasta min ahliha yow bokkoo ci ñooñu wilaayatu comprendre nga de su dee bëgguloo liggéey pour am wilaayatu bul wax mbiri wilaayatu noppil in lam tuzaximhum ala al axwaali soo fekkee mënoo buuxanteeg ñoom ci ñoom liñ def ba nekk labdaal wali nangam bul sonal nit ñeeg ci ay kii bu fekkee ne tëdd nelaw rek nga nekkee lekk naan wut xaalis loolu nga nekkee bul sonal nit ñi ci ay waxi wilaayatu ak nangam kon mbir mi du ay wax rek dégg nga wasmut bi qalbika na nga noppi ci sa xol bi maanaam sa xol bi na teey noppi dal bàyyi kii bi quoi concurrence beeg wax ji gis nga rivalité beeg nangam wa'tazil te na nga wan ginnaaw kullama yudnika min ghayril habibi lépp lu lay jegeloo lu bokkut ak yàlla ma nga sopp rek bu yeboo nga moytu ko su fekkee da ngaa bëgg nekk waliyu yàlla wa ida saxarta bu fekkee mën ngaa bañ a nelaw guddi wàññi nelaw guddi wa ju'ta bu fekkee ne ñeme nga xiif nilta maqaamahum di nga am seen maqaamahum dégg nga soo wàññee nelaw yi ñeme xiif da nga mën a jot seen maqaama xam naa man moom pour ma yegg ci du yomb man mos gi moomu sonal boo fekkee ne mën nga ñàkk nelaw Cheikh Ahmad Bamba nee na man talabal ula saharal layaali ku bugg yegg ci kaw da ngay kii guddi yi daal da ngay wàññi nelaw guddi yi bu fekkee ne mën ngaa woor mën ngaa wàññi nelaw mu ne mën ngaa jot seen maqaama yi te da nga mën a ànd ak ñoom ci xaal bi ñuy dund ak ci yéeg yi ñuy yéeg ci yàlla mu wax joo xamante ne Cheikh Ahmad Bamba wax na bu même chose
ci benn xasida boo xamante ne bokk na ci xasida Sëriñ Tuubaa yi ma gën a marqué xasida bi xukkal bukaa u la tudd am na ñoo xam ne dafa war ñu jooy leen daal Cheikh Ahmadou Bamba noonu la tuddee xukkal bukaa u ala saadatin nangam bu demee ba ci biir nag mu ne baytul xaw ma na arkaanu bayti jamii il qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayati mu ne pilier yi tee néegab wilayatu ñeent la gaa ña xam luy wilayatu ñoo ko fondement wee loolu dégg nga Ibn Arabi moo ko waxoon Cheikh Ahmadou Bamba wooy ko foofu noonu mu ne baytul wilayati néegab wilayatu qussimat xaajale neen arkaanuhu ay ponkam saadaatuna sangaya minal abdaali ci woy labdaali ñu ngi ko xaajale maa bayna sumtin diggante xiif diggante woor wa atizalin daaimi ak beddeeku nit ñi ñeme solitude wal juu ak xiif wa sëhrin nazih ak wéet maam foog goo xamante ne gu kii la gu set la dégg nga de maam ñeenti ponk ñoo téye wilaayatu dégg nga de woor solitude xiif ak veille dégg nga de waaye xam nga wilaayatu mooy lu yéeme wilaayatu dafa am d'abord xam na jàng nañ ko dafa am benn dichotomie boo xamante ne booy jàng wilaayatu foog nga xam ko dafa am benn wilaayatu boo xamante ne c'est une forme de wilaayatu qui est démocratique qui est accessible à tout le monde d'accord une forme de wilaya boo xamante ne elle est élective d'accord forme de wilaayatu bi nga xamante ne moo accessible à tout le monde mooy bi nga xamante ne boo jikkoo benn jikko bu baax kon xam nga ne ba tey du tëdd nelaw benn jikko bu baax rek bu alquran gërëm rek yow waliyu yàlla nga ñu ne waliyu sharia nga wala waliyu xaqillah dégg nga wala waliyu zahir nga daal beneen wilaaya bi nag ku nekkut aarif mënu koo nekk ku xamul yàlla ci xam nga te dana ñëw léegi bàyyi wax ñu lan mooy aarif billah mu ne ku xamul yàlla ca xam nga yow mënoo nekk waliyu yàlla moo tax bàyyi di wax ne kullu aarifin wali wa laysa al aks aarif boo gis waliyu yàlla la mais di nga gis ay waliyu yàlla yoo xamante ne du ñu ay aarif bëri na ay borom kaala yu mag yu jàng ba ne xar waaye du ñu ay aarif de te ku dul aarif aarifa la gën waaye nekk aarif dafa jafe dégg ngeen wax ji léegi nag Cheikh Ibrahim la ñuy wax wilaayatu léegi boo paasee dichotomie boobu nag wilaaya ak baatin gi dafa am ñetti xaaj wilaayatu as-sughra am wilaayatul kubra am wilaayatul uzma jàpp leen bu baax li may wax wilaayatul sughra mooy xam nga ban wilaaya bi dalee diggante aadama ba isa ibn Maryam comprendre ñooñu wilaaya yooyu noonu am na ñoo xamante ne Ibn Arabi daf leen di woowee des saints saisonniers maanaam yenn saa yi dañuy nekk day amee période yu ñu nekk wali yàlla amee période yoo xam ne duñ ko nekk te am na ñu leen doon na de même ci xeet yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xam ne ci typologie boobu lañ bokk am na ñoo xam yenn saa yi dañuy nekk ay wali yu plein yenn saa yi ñu nekk leneen plein dégg nga de boobu mooy wilayatul sughra am na benn wilayatul kubra mooy bi dalee ci yonte yàlla Isa ba ci yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wilayatul uzma nag mooy ci biir xeet yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wilayate gëfa gën a mag dégg nga de amul bàyyi fu muy wax ne wilayatiyal uzma taxaqaqtu annaha ilayya minni maa yufaadu li shurbihi après mu fa bi faydiya faydul barri wal bahri jumlatan wa inni nafsun lil amini wa sahbihi dégg nga bàyyi na ne wilayatiyal uzma pour ne may wali yàlla ba gën a mag maanaam wilaya gën a kawe gi ma am man taxaqaqtu am naa certitude ne ci man la jóge te ci man la dellu c'est-à-dire maa ko moom mais maa ko jox sama bopp foo nga xam ne bàyyi yenn saa yi day waxee maqaama Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga de te nee na li gaa yi di naan ci man la jóge tamit wan min maa yufaadu li shurbihi lii ñëpp ñeneen di naan man maa leen koy sottil dégg nga mu door wax ne bi faydiya faydul bahri
faydul barri wal bahri jumlatan sama faydu gi ci sama faydu gi la géej gi ak jéeri gi di amee faydu dégg nga de bi faydiya faydul barri wal bahri jumlatan dégg nga après mu wax ne wa inni nafsun lil amini wa sahbihi dégg nga de kon wilaaya tongoog bàyyi nee na wali yàlla la ñu ne ko anta aarifun billah ndax yow aarif billah nga ñun ñëpp nee na yaay aarif lañ que benn taalibe bàyyi boo jàkkaarloo ba ne ko yow doo aarif coow dana bëri lool waaye ñi ci aarif bëriwuñu nag maarifatu billah du lu simple mën nga am fanaaw jeex ci yàlla mën ngaa xaw a kii tuuti mais nekk aarif billah yombul de dégg nga de nañ natt suñ bopp rek ci waxi baay te xam ne ñun duñ bàyyi sax mais nañ natt bopp suñ bopp ci waxi baay rek bàyyi ñu ne ko anta aarifum billah mu ne naam man aarif la kon laaj nañ ko ndax waasil nga mu ne waaw ndax yegg nga ci yàlla mu ne waaw ñu laaj ko ndax waliyu yàlla nga mu ne waaw ñu ne ko ndax aarif nga mu ne waaw kon bàyyi waliyu yàlla la waasil la te aarif la jëmmi zaahiram ji de ñu ne ko luy sa dalil mu ne shuhudi al ayna fi l gayri wa taxaquqi bi rabbi inda kulli mutaayinin bila taayunin wa taslimi li qadaihi wa ridai an saairi ahkaamihi bàyyi nee na li may def aarif ci benn moom argumentaire am force argumentaire am ci ne moom aarif billah daf ko def ci 2 plans benn plan boo xamante ne mën nga ne c'est un plan gnostique c'est un plan initiatique d'accord ak beneen plan boo xamante ne dafa formel d'accord sur le fond et sur la forme lay wax ne moom aarif billah la déglu bu baax wax ji mu ne sur le fond lan mooy wane ne moom aarif la mu ne shuhudi al ayna fil ghayri la may gis jëmm ja ca leneen lu dul jëmm ja xam nga leneen lu dul jëmm ja amul waaye nee na leneen luñ jàppee ne du jëmm ja lañ bëgg a génnee ci yàlla man su ma ci xoolee dama ciy gis yàlla lu garaaw la wax de boo ko rombee na ngay foog ne lu sewal lu yomb la waaye lu garaaw la wax nee na lépp lu jëm mu taxaw ma gis sa yàlla te defuma yàlla mu yem ci jëmm jooju dégg nga moo tax mu noon boo buggee dajeeg mbootam mbindaaf mi sax bul beddi bépp benn melokaan wa iyyaka wala irada an kulli suratin ida rumta min sirril wujudil liqaa'u suura la wax nee na boo maa ngi lay moytandikuloo ngay dëddu bépp melokaan su dee bëgg ngaa dajeeg mbootam mbindaafoon dégg nga de kon bàyyi nee na li ko def aarif mooy la muy gis jëmm ja ci leneen lu ñu yaakaar ne du jëmm ja wa taxaquqi bi rabbi ak dëggal ga may dëggal sama borom fii kulli mutaayinin ci lépp lu jëm mu taxaw dégg nga li mu wax de mu ne li ko def aarif mooy gis ga muy gis jëmm ja ci leneen lu dul jëmm ja ak dëggal gu muy dëggal boromam ci lépp lu jëm mu taxaw dégg nga de bila taayunin te defuma jëmm ji yàlla muy jëmm ju spécifique moo tax même ñii di wax sufiyanke yi dañuy def wahdatul wujud machin dañuy def xulul dañuy def ittihaad mënuñu comprendre li aarif yi di wax tant que dundoo ko mënoo xam li muy wax lan la comprendre nga parce que aarif bi te loolu tamit coow la ci pays bi xam nga aarif bi jàppul ne nit yàlla la de déedéet dafa jàpp ne nit mënul nekk leneen lu dul yàlla tellement différent mais te xale ko moo jafe est-ce que comprendre ngeen wax ji loolu la bàyyi di wax fii de loolu la bàyyi di wax fii loolu nag mooy li gën a jafe mu ne kon loolu moo ko def aarif te loolu benn partie la rek ci dimension gnostique bi bu leen ko fàtte de li may wax nii dama bëgg ngeen jàpp ko nii ma ko waxee pour après ngeen yéen ci seen bopp ngeen mën ci dox dans la dimension gnostique maanaam le fait di wax lépp yàlla la ne loolu c'est un élément de la dimension gnostique mais pas toute la dimension gnostique dégg nga de bàyyi mu ne wa taslimi li qadaihi ak soumission bi ma soumettre ci dogalu yàlla wa ridaa yi ak gërëm gi ma gërëm an saairi ahkaamihi ci mboole mi àtteem
lii mooy wane d'un point de vue gnostique que ne man aarif laa comprendre ngeen lu ma gis ci yàlla te defuma yàlla mu yem ci loolu ma nangu lépp lu yàlla àtte ma nangu lépp lu yàlla dogal ci man su ma joxee su ma xañee maanaam du ma changer sama comportement du changer su ma amee kenn du ko xam su ma ñàkkee kenn du ko xam su ma kontaanee kenn du ko xam su ma meree kenn du ko xam comprendre nga que j'arrive à avoir un comportement stable quoi, stabilité émotionnelle quoi, stabilité émotionnelle quoi, d'accord. mën naa am benn réaction épidermique bu différente mais mën naa am stabilité émotionnelle comprendre ngeen na mën naa am réaction épidermique mën naa tiit ñax comprendre nga mën naa am ay réaction épidermique mais ma am une certaine stabilité émotionnelle comprendre nga mu ne loolu mooy wane ne aarif la léegi deuxième élément bi mu ne wa anna sayyidi wa sanadi wa qudwati alladi nazamani fi silki suufiyati alxaaja abdullahi qaala li innaka aarifun wa daaka shahida lahu bidalika sayidu alajal ahmad baddi wa dalika shahida lahu bidalika alallaama alxalifatu xasaanu tariqi muhammad ibnu sayid abuhu wa dalika shahida lahu bidalika الشيخ محمد الحافظ وذلك شهد له بذلك الختم التيجاني وذلك شهد له بذلك وبالختمية والكتمية سيد الوجود صلى الله عليه وسلم وذلك ذكاه ربه بأنه وما ينطق عن الهوى baay bi mu joxee dimension gnostique bi ba pare ci ne moom aarif la ba commencé di joxe lu formel yow ku la wax ne aarif nga mu ne sama sëriñ bi ma yar ci tasawuf moo ne ma yow aarif nga kooku mooy kan mu ne alxaaji abdullahi wala dul xaaj sëriñu bàyyi la bàyyi ko wax kon mënoo fexe ba du nekk sëriñam bàyyi ko wax mais wax naa leen départ wax ji ne leen bàyyi jëmmi zaahiram ji mooy wax d'accord mais ci baatini bàyyi nag moom amul sëriñ amul ku mën a nekk sëriñam te sax moom Abdullahi wala dul xaaj sax seen dund sax wane na affaire yu bëri ne su dee formellement xam nga wax naa leen lu leer ne leen formellement su dee sëriñam la tamit am na ay affaire yu bëri yoo xamante ne wane na ne kii moom waaw formellement la nekk sëriñam quoi comme li may wax fii rek chaque jour yow nit mën nga jàpp ci moom jaaree ci moom mais nga xam lu mu xamut sinon day am yow sa professeur école primaire boo jaaree ci moom sa professeur école primaire da nga jaar ci moom après tu passes au lycée tu passes à l'université bu la yàlla dimbalee nga dem ba nekk agrégation moom amul sax master peut-être bac plus 2 la am dem nekk professeur primaire suy taxaw di revendiquer sa prof la oui c'est vrai mais à un moment donné quoi de ton histoire quoi comprendre ngeen c'est pareil ak Abdoulaye wala Dul Haaj jaar na si silsila baay waaye nag après lu bëri dox na ci ginnaaw ba moom sax nee na bàyyi yow faydu bi day ñëw sa loxo dëggantaan njaay nag keneen ku mu mësoon jaar ci loxoom nag ay naxee mbaay lay doon te moom waxoon na ne mooy borom faydu bi de bindoon na sax ay way maa ngi ko doon wax keroog ci waxtaanu Tayba bi di wax ne maa sifataani qadimataani xaadisataani mudhiruhuma dunya wal axira loolu bindoon de di ko laajte lan mooy ñaari sifa yi nga xamante ne yu yàgg lañ mais yu sosu lañ en même temps te seen feeñuwaay mooy àdduna ak alaxira kum ko laaj rek nga gag te bàyyi bu nga ko koy tontu yeggagul sax âge de puberté ñu tëju ñoom ñaar bàyyi na ko sifa yi mooy yonent ak Cheikh Tidiane lu gaaw a lu yàgg lañ parce que ay xaqaayiq lañ lu sosu lañ parce que am nañ mazhar lu ma leen doon wax sànq ci Baay ak Tayba ak nangam xaqiiqa la ak mazhar dégg nga mu ne lu yàgg lañ parce que ay xaqaayiq lañ lu bees lañ parce que ay mazahir lañ yi ngay wax nag àdduna ak alaxira yooyu ku ko jàppee àdduna gi ak alaxira gële dégg goo dara mooy nubbu watoog wilaayatu rek mu ne ko boo yow laa doon wër am ko boo ne mooy sëriñam tamit da ngay kii rek
waaye nee na bàyyi nee na sa Abdoulaye Waladul Xaaj moomu nee na ma yow aarif nga moom Abdoulaye Waladul Xaaj kan moo ko ne aarif la ba mu lay war a mën a wax ne aarif nga ñu koy gëm mu ne kooku nag xam nga kan moo wax ne aarif la Ahmad Baddi moo wax aarif la Ahmad Baddi jour bi mu gaañu si la ma Abdoulaye judd ñu ne kut bu gaañu na kut bu judd na tahniyaatu bi ñuy jàng nii Ahmad Baddi moo ko bind kon kii kum ne aarif nga xam nga mën nañoo gëm ne yow aarif nga moom Baddi moomu ku ko wax ne ko aarif nga mu ne Baddi nag Sayyid moo ko wax Sayyid mooy Xassaanu Tariq moo ko wax ne ko yow aarif nga kooku tamit ku mu wax ne aarif nga ñu xam ne aarif nga moom ku ko wax ne ko aarif nga Muhammadul Xaafis nag daj dëpp gi moo ko wax ne ko yow aarif nga Muhammadul Xaafis moo indi tariqa bi fii te sëtam yi ñooy taalibe Baay xam nga mbir mi du caaxaan daal Muhammadul Xaafis moom ku ko wax ne ko aarif nga Cheikhu Tijaani moo ko wax ne ko aarif nga Cheikh Tijaani moomu sax ku ko wax ne ko aarif nga mu ne Cheikh Tijaani yonantu moo ko ne aarif nga yaa moom xatmiyatu yaa moom katmiyatu boo buggee laajte tamit puus wax ji ba mu jeex mu ne yonantu nag xam ngeen mooy kan mooy ki yàlla wax ne wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa kon Baay bu ne aarif la kenn du ko weddi yonantu moo wax sëriñam ne ko yow aarif nga sëriñam boobu Cheikh Tijaani maanaam moom chaîne de transmission bi moo dëgër daal comprendre nga moo tax l'autorité que tu détiens de la parole que tu transmets dépend de l'autorité de la personne de qui tu la transmets loolu mooy ci xadis sax noonu la mel xadis bi ngay dégg sax xadis autorité bi ko jox li ko jox autorité am c'est pas le texte de mais ñiy wax xadis bi moo tax boo waxee xadis rek xadis bu mu mënti doon boo ko waxee am na ñu yoowee ilmu rijal soo waxee xadis bi ñi nekk ci càllale bi yëpp mën nañ la wax seen biographie comprendre nga ñi nekk ci chaîne de transmission xadis bi yëpp mën nañ la wax ci seen biographie yenn saa nga yëkkati benn xadis ñu ne la tegal ci suuf lu tax moo war a teg ci suuf ñu ne la gis nga sawaay mii mosoon naa fen benn jour kon mu xadisam kenn du ko jël comprendre ni mel nag ci ilmul xadis noonu la mel ci mbiru tasawuf yenn saa yi nag gis nga Sénégal gi bëri nañ ñu ko lëmbe kenn xamul kuy seen sëriñ c'est problématique dégg nga de waaye Baay moom xam nga wax ne lii mooy maarifatu billah xam na jàpp ngeen ko wala déet li ma gis jëmm ja ci leneen lu dul jëmm ja ak dëggal gi ma dëggal sama borom ci bépp jëmm te defuma sama borom mu yem ci jëmm jooju jébbalu gi ma jébbalu ci yàlla dogal ak nangu gi ma nangal mboole mi àtteem ak li ma wax sama sëriñ wax ne yow aarif nga billah mais nag Baay ci biir waxam yi day wax benn wax nee na aarif boo ko déggee ci ñeneen gaa yi mooy man saxa fanaauhu wa baqaauhu ku jeex ci yàlla set wicc dellu seem set wicc kooku aarif la ci yeneen gaa yi quoi waaye nag amal aarifu indi man aarif ci man nag man faniya fi zaati marratan wa fi sifati marratayni wa fi lismi marratan wa asbata alwujuda bilxaqaiqi alsalaasi wa ra'aahu aynan wa asbata alasmaa bilismi wa ra'aahu aynahu wa dalika maqaamun aalin fi lmaarifati duñ ko firi parce que day gudd léegi nag mu ne ko ndax yow xutbu nga si Room moo ko laaj de nee na ko ndax waliyu nga mu ne ko waaw ndax ne ko waasil nga mu ne waaw mu ne ko ndax aarif nga mu ne ko waaw mu ne ko ndax xutbu nga nag bàyyi na ko wax dëgg yàlla xawma dara bàyyi xam nga daram leeru ko wa inni ala bayyinatin min amri la bàyyi waxoon nee na man sama mbir daf ma leer nañ mais si Room laaj na ko ndax yow xutbu nga mu ne déedéet wax ji nag wax ju ñuy dox séeru la pour comprendre lan moo tax bàyyi wax na ko xaw ma ndax man xutbu laa wala déet man li ma ci gën a jàpp simplement rek mooy ne nit normal la daal nit bu am humanité bu dese humilité duñ ko jox lépp mu ne maay lépp dina am xam nga dina am yenn yoo xamante ne dana ko rusa woote woo daal nit kese waxuma koo xam ne dafa toll ci maqaamam war a wax pour ñu xam mooy kan mais nit kese comprendre nga buñ lay ràng maqaama yi koo xam ne loo ko ràngoo mu jël ko sax kook dañuy xam ne kii dese na wér daal bàyyi mu ne en même temps sama taalibe yi jeex ci man lool maa ngi leen di dégg ñu koy waxtaanee rek dégg nga te xawala bi mu utiliser mooy c'est que c'est un discours qui est permanent chez eux en fait ñoom xutbu lañ ma jàppee bàyyi ne peut-être que dañuy gis ci man lu ma gisul sama bopp
waaye mais man nag suma mashhad maanaam man li ma jàpp ci sama bopp mooy li ma la wax man xaw ma ndax xutbu la wala duma xutbu wax ji dafay doy waar parce que gis nga bàyyi soo demee ci Dawaawinu Sitta da ngay fekk mu naan wa in dahishal aqtaabu yawman bi mashhadin fa lil waslu wa tamkiinu min fadli xaaliqi sara sirru fi sirri fa kulli sirruhu bi yumni rasulin qaatiin lil alaiqi ndeysaan bàyyi nee na wa in dahishal aqtaabu xutbu yi suñ gëlëmee xutbu yi suñuy dox ci yàlla ba gëlëm yawman li bi mashhadin parce que dox nañ ba dajeek benn feeñuwaay xamuñu nuñ ko war a mën a tuddee xamuñu lu muy tekki xamuñu lan la comme boo doon codé rek ba yegg si benn nga am benn fooyam quoi tu vois mu ne bàyyi mu ne falil waslu man nag am naa ak jokk wa tamkiinu ak maîtrise min fadli xaaliqi muy ngëneeli sama borom sara sirru mu ne mbóot mi rañaan na fii sirri ci sama mbóot fa kulli sirruhu man sama lépp mooy mbóotam moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi yum ni rasulin qaati in lil alaiqi mu ne ci barkeb yonantu boo xamante ne point d'attachement point d'ancrage yi nga xamante ne daf lay teree gis li gën a kawe mu ne yonantu mooy dagg lépp dégg nga de nee na du xutbu waaye nee na bu xutbu yi gëlëmee moom moo leen di jubbanti dégg nga feneen mu ne muraadun li xamli sirri mbóot lay wax chaque jour te wax na mbóotam moo doon waxtaan ak moom nee na muraadun li xamli sirri min qabli nashati murabbin li kulli al aarifina wa muxallisu wa in dahisha al aqtaabu yowman bi mashhadin raawni wanqaadu ilayya wa axlasu raaytu rasula allahi nassa bi annani safirun lahu fi lkaainaati muxallisu ndeysaan bàyyi nee na muraadun man lañ bëgg man lañ choisir man maay volonté yàlla li xam li sirri pour yanu mbóot mi min qabli nashati balaa may judd nag la yàlla tànn loolu comprendre nga balaa may murabbin li kulli al je suis le maître des gnostiques wa muxallisu te maa leen di baaxal maa leen di sellal waaye lu ci man wa axlasu tañ sellal bu gaa yi gëlëmee rek point de repère bi delluwaay bi mooy ci man la ñuy ñëw ma jubbanti leen ñu dem léegi waxul ne xutbu la mu ne nag raaytu rasulallahi gis naa yonent bi ba ma ko gisee dafa ne ma indil këyit barhama ma signé mu ne nassa mu bind de signé ne bi annani safirun lahu fil kainaati wa muxallisu ne man maay ambassadeur am ci mbindaafoon yi dégg nga mu ne yonent moom wax ne maay ambassadeur am ci mbindaafoon yi am na feneen nee na wa qad qaala mamduuxi bi anni mufawwidun umuuri ila barhama fa huwa al munaffizu mu ne yonent dama koy tagg ba mu kontaan ne kaay leen defal naa barhama délégation de signature lu mu signé rek maa ko signé yonent moomu bàyyi xam nga loolu da beneen wax la bu ma jëlee rek bu bokk teg texte bi si Rome continuer mu ne ñu waxtaanaat ba yëg si benn moment mu ne ma wa hal tara rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan wa manaman ka ba'di rijali est-ce que yow da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam yaa ngi xoole wala yaa ngi nelaw comme ni ko yenn góor yàlla yi di defee mu ne qultu arju zalika min allah loolu day maa ngi koy yaakaar yàlla wax dëgg yàlla xam nga léegi waxoon na ne gis naa yonent bi mu bind ne may ambassadeur am waaye fii en tant que nit dégg nga laaj nañ ko ndax da ngay gis te lii mooy fathul akbar wala yàlla yëpp dañoo mébét a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku gisagul yonent bi sallallahu alayhi wasallam yegg goo ci fathul akbar dégg nga di nga dégg borom burda borom hamziya di wax ne ninna ma al ahbaabi ru'yataka allati ilayha qulubul awliya'i tusaari'u ñun ak suñuy soppe ñu ngi bëgg sa gis ga nga xamante ne xoli wali yàlla yëpp moom la ñuy mébét am gis la yow yonent bi moom la wali yàlla di mébét am dégg nga de kële di wax ne Abu Abbas al-Marsi day wax ne law gaaba anni rasulallahi tarfata aynin lama adattu nafsi min almuslimin
bu ma yonent bi fàddu woon benn génneeku rek ma jàpp ne man bokkatuma ci jullit yi. bàyyi nag ñun jàpp nañ ne yegg na foofu te pour ñun c'est évident waaye laaj nañ ko fii ndax da ngay gis yonent bi ci nelaw wala ci yeewu comme yeneen góor yi yàlla yi mu ne yaakaar naa loolu ci yàlla. waaye yaakaar dafay tekki tamit certitude. man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. alquran ne képp ku yaakaar ne di nga dajeek yàlla loolu du ko yaakaar de képp ku ko am certitude ne di nga dajeek yàlla falyamal amalan saalihan jëfal jëf ju baax wala yushriku bi ibadati rabbihi ahadan te jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla bu mu ko bokkaaleek dara. dégg nga de mu ne arju zalika min allah kon yaakaar naa yàlla ci loolu yaakaar naa yàlla mu may ma gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. mais déglu li Baay wax Baay nee na wa uhibbuhu sallallahu alayhi wa sallam wa aarifuhu xubban wa maarifatan law adraktuhu xayyan wa saaxabtuhu lama zaadani fi daynika shay'an walhamdulillah. Baay nee na ma yaakaar naa waaleykum salaam wa rahmatullah yaakaar naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko ñeneen góor ñi di gisee mais en réalité bëgg naa ko te xam naa ko mbëggeel ak xam-xam goo xamante ne su ma ko gisoon dund ak moom mbëggeel gi ak xam gi du yokk dara te maa ngi sant yàlla ci loolu. dégg nga de waaye bàyyi gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sonn nag. raaytu rasulallahi bi bariza hal daaka almahallu mahalluhu. gis naa yonante bi Paris de ma jombi ne ko waaye yow fii nga dëkk ndeke di nga ñëw ba fii yow parce que Paris xam nga ni mel. Paris c'est la ville des lumières. mu ne raaytu rasulallahi jahran wa yaqazatan jaada bi bughyati wa ma gaaba anni dahra barran wala bahra. bàyyi nee na gis naa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam janoo jàkk ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tabe ci may ma lépp lu ma ko doon ñaan te ma wax la kat yonent du tàqalikoo ak man ma nekk ci géej wala ma nekk ci jéeri. kooku xam nga gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mbootam nag continuer di dàbbali rek ne ko mais aturidu an talqaahu ndax bëgg ngaa dajeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu ne ko man daal laa uridu bëgguma. waxul bëgguma dajeek yonent bi de damaa bëggu dara je n'ai aucune volonté propre. dégg nga Ibn Ataillah xam nga bindoon na benn téere ñu traduire ko de l'abandon de la volonté. su ngeen ko mënee am lire ko dina leen neex trop. waaye man nag jamono bi may lire livre boobu ci laa décidé ci ay choix yu extraordinaire ci sama dund. voilà du ma leen inciter ngeen def loolu mais bon ça arrive quoi. man jamono bu may lire livre boobu maa ngi nekkoon jeune cadre quoi takk costume cravate si laa décidé bàyyi dellu fac di jàngale. Je suis passé de xaw ma lan 3000 euros à 500 avec beaucoup d'efforts quoi. mais oui pour wane ne livre boobu amoon na benn effet bu extraordinaire bu mu def ci man. da nga ne bàyyi ne inni laa uridu man fi mu toll nii amoo benn bëgg-bëgg. nekkul bëgguma dajeek yonent bi mais dama mënuta am bëgg-bëgg daal. ba pare mu teg si ne in kuntu uridu su ma demoon bay bëgg fa uridu an laa urida danaa bëgg bañ a bëgg. fa maa yuridul muridu li yàlla mi bëggaakoon bi bëgg zalika alladi uridu loolooy li nga xamante ne moom laa bëgg. bàyyi nee na wa yakfiika jahlan an turida siwa alladi uridu fa za la shakka jahlun murakkabu. bàyyi nee na doy na la sëkk ngay ku réer ba réer ngay bëgg lu yàlla bëggul. dégg nga de doy na la ngay nekk ku réer dëgg-dëgg ngay bëgg lu yàlla bëggul. est-ce que comprendre dégg ngeen li Baye di wax de Cheikh Ibrahim Niass te Baye nee na qad hassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi.
Baay mi wax ne bugguma dara nee na yàlla ma jagleel bokk na ci spécificité yu ma defal mooy daf ma jox xam-xam daf ma ci jox jagle ba pare jox ma possibilité lu mën a nekkal rek mu nekk su ma nee kun rek mu ne day nekk sans probabilité en fait c'est pas une probabilité dafay nekk par force lu mën a nekkal day nekk bàyyi nee na nag ma tànn loolu ma tànn yàlla muy sama wakil ma yàlla bi ma joxee loolu yëpp dama ko delloo lépp comprendre nga moo tax am na ñoo xamante ne lijaaba bu ñuy wut duñ ko mës a am parce que bu ñu ko amee dañuy tukkal àdduna am na ijaaba yoo xam ijaaba yi ñuy ñaan bu ñu ko amee duñ ko mës a am parce que bu ñu ko amee àdduna day tukki yàlla tamit du jël équilibre bu àdduna bi teg ko ci benn loxo benn dof non du ko def moo benn waaye nee na day wut lismullahil azam ñu yebal ko ci benn góor dafa ñëw wax ko góor gi ne ko demal ci Carrefour bi après loo fa gis rek nga ñëw wax ma ko 5 minutes la fa def ñibbisi ñu ne ko waaw lu xew teel ngaa ñëw mu ne non adduna bi tukki na benn paa laa gis ay policier di ko dóor ay liif mer nag ñu ne waaw léegi yow boo yoroon ismullahil azam ma rey leen nga naan lan waaye ne ko yow mënoo pare goo pour am ismullahil azam ndax paa boobu ñu doon dóor noonu man ismullahil azam moo ma ko jox dégg nga de moo tax parfois nga gis nit boo xam ne yàlla may na ko ñaan bu nangu ñu ne bu fekkoon ne mën na dara da koy def ci boppam attention yonent sallallahu alayhi wa sallam est-ce que dafa richoon non te yonent bu doon dox waxuma sax ay ñaan ak yii de montagne ñoo koy wax mais kay soppi ñu woor nga riche nga noppalu ñëpp noppalu te moom day bañ wa raawadatul jibaalu summu min zahabin fa araaha ayyama samami bàyyi dégg nga ko léegi bàyyi bi muy dee bàyyiwut dara lu ma am laaj ko yàlla lu ma yor jox ko jaam ñi lu ma soxla laaj ko yàlla comprendre nga donc c'est pas parce que nit mën na dara rek que forcément daf koy def pour boppam li ko may mooy li nga xamante ne il est capable de am ko te du ko jëfandikoo dégg nga de moo tax waa ji dana doon waa ji te du ko wax tamit moo tax il faut faire attention daal léegi surrom ne ko ndax yow xam nga lismullahil azam bi nga xamante ne dañ koy nëbb ne ko man tur yàlla yi yëpp a màgg ci man léegi nag surrom ne ko ashhadu annaka min akabiri rijali al-aarifin alladina tusaddu ilayhim ar-rihaalu wa yusallimu ilayhim al-qiyaadu fa tuuba liman saxibaka maa xusni al-i'tiqaadi wa waylun liman didda anka min ajli al-intiqaadi wansarafa wa huwa yusni bi xayr walhamdulillah. bàyyi na mbóot mi nag fi la jeexalee waxtaan wi mu ne maa ngi seede ne yow ci góor yàlla yi nga bokk ci aarif yi nga xamante ne war nañoo war ay gawar dem seeti leen nga bokk comprendre nga de mu ne ko te war nañ bokk nga ci ñi nga xamante ne tamit yàlla na ci ñu yësal dox ci ñoom maanaam ñu def leen sëriñ rek comprendre nga mu ne nag maa ngi woo texe ki nga xamante ne ànd na ak yow nekk sa taalibe ba pare am njort bu rafet ci yow maanaam am pas-pas bu baax ci yow maa ngi woo toskere ki nga xamante ne daf laa dëddu yow Cheikh Ibrahim Niass ngir ne daf lay diingat mu ne sirru bi wan ko ginnaaw di dem di waxtu dégg nga de sirroom dafa bi muy dem day waxtu ba sori di ko tàgg daal bàyyi ne alhamdulilah may sant yàlla te gis nga liñ jàng fii ci bàyyi yépp c'est de l'ordre de l'humanité donc c'est une lettre ouverte à tous les talibés de Baye dégg nga de moo tax Baye mu ne dama rafetlu suñu waxtaan fa astahsantu muhawaratana wa asbutu huna
ba'duhu lil ahbaabi mu ne dafa waxtaan bi dafa rafet pour man dialogue bi monologue bi dafa intéressant moo tax ma yaxal lenn ci waxtaan wi pour mbokki taalibe yi xam nga lii rek doy na pour ñu topp Baay même boo waxul lu extraordinaire rek c'est-à-dire que fi mu jaar nii trajectoire bi mu jaar même si c'était un dialogue imaginaire da nga xam ne kii dafa dund ci yàlla te ci lii la ñuy woo de ñu yemale ko foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu